asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki jullit yi mbokki taalibe yi noo ngi leen nuyooti bu baax leen siyaar di leen nuyooti ci nuyoo bi gën muy asalaamaaleykum wa rahmatullah. di ñëwaat ak yéen ci émission bi nga xam ne mooy Moustapha ak Mouhamed. tey nag émission bi ñu ngi ko fas yéenee jëmale ci histoire comme ni mu amee woon démb, di ci ànd ak ki nga xam ne mooy Moustapha comme niñ ko baaxoo ànd ak moom. waaye njëkk ñi tàmbali émission bi ñu bàyyi ko mu nuyoo ba noppi ñu door a ñëw ci li nga xam ne mooy émission bi. kon si Moustapha bismillah, kàddu gaa ngoo mu nuyoo ba noppi ñu door a tàmbali waxtaan wi. aouzu billahi min ashaytani rajim. bismillahi rahmani rahim. alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalaamu ala alhaadi al amin sayyidina wa mawlana muhammadin al makin wa ala alihi wa sahabatihi dawi ridwani wa tamkin. ñoo ngi nii mbokki jullit yëpp di leen ñaanal jàmm, di ñaan yàlla mu yàggal fi sunu xalifa Cheikh Mouhamadul Muntaxa, yàggal fi mboolem jullit te may ñëpp jàmm, nangul suñu koor. di leen nuyu ci nuyoo bi gën muy asalaamualeykum wa rahmatullah. di nuyu ki nga xam ne moom la siqal jotaay bi muy Serigne Mouhamed. di nuyu ñëpp ñi nga xam ne ñooy bàyyee xel li nga xam ne mooy émission bi. di sant mboolem koo xam ne rek mi ngi koy bàyyi xel, di ko ñaanal jàmm. waa kay Serigne Moustapha, ginnaaw nuyoo bi tey émission bi ñu ngi ko bëggoon jëmale ci histoire bu yéeme boo xam ne jàngat bu rëy rëy ngi ci. ñu bëggoon nga ñëwal ñu ci histoire boobu muy histoire Belsis ak jàngat ban jàngat nga ci am. histoire Belsis ak ban jàngat nga ci am moom lañ bëggoon nga ñëwal ñu ci tey. waaw Serigne Mouhamed, histoire bi nga indi histoire bu am solo la, histoire bu ñu war a jàngate la, muy histoire Belsis. Belsis nag histoire am mel na ne borom xam-xam yi wuute nañu ci nettaliin yi, waaye yaakaar naa mën naa cee indi ñaari nettaliin yu bokkul, ñaari nettaliin yoo xam ne bokkul ni histoire bi tëddee. nettaliin bi nga xam ne moom laa ci njëkk a xam moom histoire Belsis mooy Belsis ab jaamukatu yàlla la woon bu mag boo xam ne daan beru cib àll di fa jaamoo yàlla moom Belsis. nekk ci àll ba sori lool dëkk ba, nga xam ne àll ba wéet na lool, waaye wéetaay ba du ko doy. àggoon na ci ay maqaama foo xam ne daan jël aw doj lëmusu ci biir doj wi ngir gën a wéetal yàlla. li àll bi sori sori ak li muy wéet wéet du ko doy, daan jël aw doj lëmusu ci biir doj wi ngir gën a wéetal yàlla moom Belsis. moom àggoon na foofu. waaye histoire bi li ci ëpp solo nga xam ne moom ci lañu war a jàngatee rek ci lañ koy tënk mooy maxaamaam li mu doon rëy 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 foofu ba àgg foofu fi mu mujjee moom Belsis. bi nga xamee ne àgg na foofu Iblis nag ku ne xam na ne nekk na koo xam ne fu waay àgg, fu nit àgg ci yàlla moom lay pexeem mooy nu mu ko yàqale. Iblis nag jug di fexe nan lay yàqale Belsis. gannaaw bi mu jigéen ni mu def mooy dafa dem ca dëkk ba fa nga xam ne fa la buur ba nekk, mu fexe bay def ci doomu buur ba bu jigéen ab feebar boo xam ne kenn du ko mën a faj, ndax li fekk moom Iblis dindiwu ko rek kenn du faj feebar bi. waaye ci biir loolu bi ñuy jaaxale naan feebar bi kan moo ko war a mën a faj, bi buur bi jaaxale ndax jigéen gi doomu buur la, Iblis dafa soppali ko benn waaye rek mel ne ku bokk ci ñuy jox xalaat buur bi rek ñëw daal ne man de gis naa fee benn jàngoro yàlla bu mag boo xam ne bu ko ñaanalee njort naa ne feebaram bi dana tane. ñu ne kon nañ ko fa yóbbu ba xam. biñ ko fa yóbboo Belsis ñaanal ko, bi mu ko ñaanalee rek seytaane la mu defoon si jigéen gi mu dindi ko, nga xam ne feebar ba kon dañ na. ñu yóbbuwaat ko mu ñibbi, ñu dem maat ba jëmmi jamono seytaane defaat la mu defoon ci jigéen ga, feebar ba ñëwaat. ñuy jaaxlewaat ne nañ ko fa yóbbuwaat kon fañ ko yóbbuwoon keroog. seytaan noonu la ko toppoo ba mujj jaabante bi xaw a metti ci ñoom. seytaane ñëw ne moo leen di xelal, soppaliku kenn rek ñëw ne moo leen di xelal ne leen seen jaabante bi mii bëgg a metti te kii feebaram bi li mu koy dikkal jegee na te bari na, kon léegi du ngeen ko far bàyyi ci àll bi mu féete fii, saa bu ko dikkalee rek kii faj ko.
ñu ne kon nañ def noonu, ñu déggoo ci xalaat boobu nga xam ne moom la leen xalaatal. biñ defee noonu nag wàcc ko fa, waaye seytaane moom ku ne xam ne loolu lépp am na lu mu ci jublu woon. biñ ko fa wàccee nag seytaane fexe ba maanaam def ci xelu jigéen gi mu sàkku Belsis it seytaane fexe ba bi ko jigéen gi sàkkoo mu nangu. ci noonu ci la fexee ba Belsis njaalo. bi mu njaaloo nag seytaane yemul foofu, ndax mënoon naa jégalu rek yàlla jéggal ko. seytaane yemul foofu, waaye dafa fexe ba soppaliku rek ñëwaat ci Belsis ne da koy xelal. li mu ko xelal mooy dane ko kii nga njaalool nii xam nga ne doomu buur la, te xam nga ne mi ngi nii ëmb na, te bu fi buur ñëwee fekk ko mu ëmb nii dana la rey. bay boo nga teel koo rey suul ko, bu buur ñëwee nga ne ko daa dee ma suul ko. Belsis yaakaar ne xalaat bu rafet la rek. léegi mu dem nag ndegam xas na njaalo te xam na ne bu buur ñëwee du baax ci moom, mu rey jigéen gi daal koy suul ci néeg bi nga xam ne moom la ko fa buur tabaxaloon moom jigéen gi. ci noonu saytaane fexe ba demaat ca dëkk ba rek wax ko buur, yëgal ko buur ne ko kee nga booyaloon ak sa doom jëde daa mel ne njaaloo naag moom ba ray ko ba suul ko. ci noonu buur ne day jug di xooli loolu. bi mu àggee seytaane fexe ba wan leen fi nga xam ne fi la ko suul. bi ñu àggee ñu sulli fekk ko, fekk lim leen wax moo am, mooy dafa njaaloog moom ba mu ëmb mu rey ko suul ko. léegi ci noonu ci lañ reyee Belsis, waaye ci biir rey gi it moom bu tuuboon mën nañ ko jégal, waaye dafa tuubut. loolu lépp seytaane ko yàqal, ndax biñ dee ba nga xam ne takk nañ ko ba mettital ko mettital goo xam ne dee rekk ci des, seytaane dafa ñëw comme ni muy defal képp ku toll ci sukuraat. dafa ñëw ne ko nag fekk booba mar na lool, mu indil ko ab kaasu ndox ne ko boo ma sujjóotalee ma jox la kaasu ndox bi nga naan, ndax fekk na ndox mi sedd na guyyu, mu as ci loxoom wiccax ko nga xam ndox boo maree lool ba muy cax la ndox mu sedd rek ni muy demee ci yow. mu ne boo ma sujjóotalee ma jox la nga naan, fekk booba buy sujjóot rek ruug yi dem, fekk na booba dee jege na lool, maa ne buy sujjóot rek ruug yi dem du jot a naan. mu def li mu ko wax, bi mu sujjóotee rek ruug yi dem, nga xam ne jot a naan ndox mi, nga xam ne Belsis foofu la mujjee. loolu mooy benn nettali. beneen nettali bi daanaka soriwut ak boobu tuuti, mooy Belsis bi nga xamee ne seytaane gis na fi mu toll, dafa ñëw soppali ko mel ni ab taalibe, ndax Belsis nekkoon na ku mën a tërbiya, ndax wax nañ ne amoon na juróom benn junni taalibe yoo xam ne moo leen tërbiya bañ mën a dox ci jaww ji. taalibe yoo xam ne mën nañoo dox ci air bi nii ci jaww ji, te moom moo leen tërbiya. seytaane nag ñëw mel ne ku bëgg a tërbiya wu. bi mu ñëwee ne ko man damaa bëggoon nga jaarle ma fi nga jaarle sa taalibe yii. moom nag xamul ne seytaane la, mu nangul ko ne ko bismillah. ci noonu ñu nekk ñoom ñaar, mu ñëw li mu koy sant mu koy def, ñu nekk waaye Belsis am na lu mu seetlu, mooy seetlu na ne moom li muy nelaw bariwul. moom Belsis day jaamu yàlla di jaamu yàlla ba nelaw mënut a ñàkk, mu nelaw tuuti àggale ak jaamu yàlla am. waaye seetlu na ne taalibeem bu bees bii muy tarbiya nii, seetlu na ne mosu koo gis mu nelaw. fu mu toll saa buy nelaw ca lam ko sant rek la koy bàyyi, bu yewwoo ca la koy fekkaat, te ci noonu lay continuer moom mosu ko gis mu nelaw. bi loolu demee ba jaaxal ko nag mu laaj ko ne ko yow de seetlu naa bu mu fi ñëwee ba léegi mosuma laa gis nga nelaw, te nelaw moom mënut a ñàkk ci doomu aadama. man maa ngi nii di jaamu yàlla, waaye saa bu ma demee ba nelaw mënut a ñàkk naa nelaw tuuti continuer sama jaamu yàlla, waaye yow saa bu may nelaw ci dama la bàyyi woon ci laa lay fekkaat, mosuma laa gis nga nelaw. loolu de jaaxal na ma lool. bi mu ko waxee seytaane tontu ko ne ko man de li ko waral mooy damaa defoon ab bàkkaar boo xam ne dootuma ko fàtte. am saa bu ma naree nelaw rek sama xel bu ne yar ca bàkkaar ba du ma mën a nelaw, lii de moo tax mun maa nelaw. Belsis ne ko man nan laay def ba mel nii nga mel nga xam ne man damay jaamu yàlla rek du ma nelaw di. mu ne ko xanaa nga def ni ma def, fexe jéem a def ab bàkkaar boo xam ne dootoo ko fàtte. mu ne bàkkaar moom loolu dana yéeme di. mu ne ko boo ko defee dootoo nelaw moom da nga ko ne jaamu yàlla xam nga doomu aadama moom dafa xër. Belsis bi mu demee ba nga xam ne nag yaakaar naa ne loolu mooy solution,
mu ne ko waa baax na léegi ban bàkkaar nga yaakaar moom laa war a def boo xam ne dana tax dootuma ma nelaw fu ma toll damay jaamu yàlla rek saa bu ma naree nelaw rek sama xel bu ci demee bu ko ne di jaamu yàlla mu ne ko léegi rayal nit mu ne ko rey nit déedéet loolu koy defuma ko lu rëy loolu defuma ko seetaan ne seetaan ne xam na ne bu ne ko rayal nit du rey nit waaye daa bëgg a tàmbalee ca kaw di wàcc mu ne ko léegi kon léegi njaalool mu ne ko njaaloo xalaatuma ko mu door a ñëw nag ne ko léegi da ngay naan ab guuxu sàngara foofu nag boroom xam-xam yi ne nekk guuxu sàngara mooy ndey bàkkaar yi nekk jimmi sàngara mooy ndey bàkkaar yi ndax bi mu ne ko guuxu sàngara boobu moo waral ñaar yam ko njëkk wax muy rey nit ak njaaloo guuxu sàngara bee ko waral ndax bi mu ne ko guuxu sàngara ci la d'accord nag ne loolu di gërawut moom benn guux moom gërawut ci la d'accord ne ko léegi fan laa jëlee sàngara boobu seytaan ne ko bu guddee da ngay dem barab sàngam da nga fekk ak jigéen guy jaay sàngara boo àggee mu jaay la nga naan ci guddi mu def noonu dem fekk fa jigéen ngay jaay sàngara mu jënd comme ni mu ko waxee rek naan waaye bi mu naanee ba màndi xamutul fu mu nekk fa la jaaree tëdd jigéen ga nga xam ne moom la fekkoon foofu muy jaay sàngara bu mu ko tëddee yëmu ci waaye da koo rey nga xam ne foofu la seytaane mujjee ak moom ndax li tax ñu ne sàngara mooy ndey bàkkaar yi mooy ba mu ko waxee rey nit dafa bañ ndax xam ne lu rëy la mu ne ko njaaloo dafa bañ ndax xam ne lu rëy la mu ne ko nag kon léegi guuxub sàngara boobu nag ba mu ko naanee xamatul fu mu nekk ca la jaaree njaaloo ca la jaar rey nit kon loolu mooy sàngara mooy ndey bàkkaar yi akay jërëjëf Serigne Moustapha ci leeral yi am na solo lool kon ñu gisee ko noonu rek comme ni mu waxee jàngat yi rek ci li nga xam ne mooy histoire Belsis kon histoire bu yéeme la boo xam ne ñun ñëpp war nañ cee jàngatewaat xam ne xam-xam ak daraja ak màgg loo ko am xamoo sag mujj kon ñi ngi leen di ñaanal jàmm di ko ñaanal mboolem jullit di leen wax ba beneen yoon ak jàmm incha allah